للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbok adina bi fi ngeen meuna nek ci tanku ak sowu, ñu ngi ñew di len nuyu, di len ziar, di len ndokel ci wéru ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy wéru wo xamé ni wéru traite julit yi la, ni ma ko meuna tuddé moy traite, wala nga ni moy wer wi nga xamni ci la nit ki war jëm nak nawetam ci walu jaamu yalla, jot na ci mom mu jëm bay. Ñu ñaan yalla mu nangul nu suñu jaamu ak suñu top, te jéggal nu suñu bakkar. Suñu borom mo wax ci alquran ni yeen ñi gëm yalla waral na ci yeen wéru koor, faratal na ci yeen koor nakam ni ma ko faratalé ci xéet yi leen jitu woon, ngir ngeen am ci ragal yàlla, mu yokk seen ragal yàlla. Te itam nag barewul yàggul, ayyaman ma'dudat, ay fan yu gàtt la. Koor nag du lekk rek, ñàkk lekk ak ñàkk naan ak ñàkk sëy. Ñu bare duñu yamale koor foofule, waaye sunu yenent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci hadith bu wér ni abi hurayrata saloka mu ni qad ataakum ramadan shahrun mubarakun farada allahu azza wa jalla alaykum siyamahu tuftahu أو تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. سنين أنت بغير كور مسيتر دانا وخ sahaba yi ni len wéru koor teru na de ñew na di wéru barkel, yalla ka faratal ngeen wor ko, yalla ka faratal ngeen wor ko. Muni nak li ci gën nek moy bësu wéru koor bu joté mbolem buntu aljana juroom ñaar juroom ñatt dul len du ubbi, waye mbolem buntu safara juroom ñaar dul len di tejj. Duno jël tam sheytaane mi nga xamee ni moom moo waxoon ci alquran la aqudanna lahum siratak almustaqima
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين نيان نيب دينا لين تروخال دينا لين ياك ليب لو نين جامو يالا موم مي وخون لولو تا ام بوفوار ناك ام دولي ndax bunu faté fa bi izzatika bam waxon yalla ci sa teddi nga ci sa magay ci lay toroxal jami waye mom waxtu bi legi dunu ka ndogn ba lamu meunon lu bala du ko meun ndax fep fu banex dan jaar te moy lek ak nan ak sey tejj nanuko yenente bi ni nek na ci bir wer wawule ben goudi go xamé ni mo gën junne wer ah ku sagan nak bala ca nek ci ay yiw nu xagn la ka ya xagn sa bop yonent yalla mussel mbokki wéru koor warna feñ ci sunu ay comportement wéru koor warul nek rek ci ay wax ak lek ak ndogu ak nan ak ambiance legui dafa melna sax ci rewu julit yi wéru koor mbirum mbextelak fok ba taxna télévision yi bu ngon joté ñeppay yakam bi dem sétani ngir lan ngir yu rélo nit yir yo xamé ni tiaxan la ngir yo xamanteni mo non nga am lanen lo ci jaamu yalla am ka ci waye amana mu indi la yo xamanteni sax nekul won ci sa xel ci wéru koor ba tax jarna sét programme bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxatna muni wéru koor li ci nek ci ngeenel yalla ka waxal bopam moy fadailu sawm yaqulu allah ta'ala kullu amal ibn adama lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi was-siyam junnatun wa idha kana yawm sawm ahadukum fala yarfath ولا يسخط فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم من والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه رواه الخمسة بقي تدي yalla ci bopam neena bepp jeufu doomu adama ñeel naka lamu ci liggey lu muy koor ndax koor li ci yalla gëna soxla mo nekk ci bir koor ta moy selal ndax da nga wéet yow dong sañ def lu la neex waye nga bayyi xel yalla nga da dé indi ihsan ni yalla ngi tew ci sa kanam bo gisul yalla yalla mom gis na la kon wéru koor lolu lay jëriñ motax moni bepp jëf yalla neena ñel na doomu adama lamu ci liggey lol lay am waye nak budé wéru koor yalla ci bopam neena man naka fayal sama bop moni su fekké ni nak bëss wéru koor dafa ñëw bul xulo bul saga bul wax waxu lo xamanteni jaaduul moni sax même bu démé ba nit ñëw ci yow di wax wax du ñak solo wala di xasté wala di xulo yow nanga won ni ka man wessuna li nanga wax man day jappuna ci wax ju ñaaw sunu yenente neena non la kuy wor meuna def waye muni ma nge genti ki nga xamene mo amé bakkanu sayyidina muhammad muni gemminu aji wor ji jamono joju muy soppeku ma ngi len di wax ni xet dogu di genn ni taxawul neex neena mo dakal yalla parfum bi gëna neex ci adina lu melni misk muni tam aji koor gi amna ñaari mbekté mbekté bu jëk bi moy bu waxtu dog joté ba mu tok nak di xaar ndoguli mu jot neena bu boba dina bëgg lool waye amna benen mbekté bi nga xamné moy farhatul kubra mbekté bi gëna reuy ta moy waxtu wo xamné mi ngi dajé ak boromam yalla di ka fay koram gogulé mbokki كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف قال الله عز وجل إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به نخلا يدع شهوته وطعامه من أجلي
nena bepp jeufu doomu adama dan ko ko limal benam bu bax nuka fay fuk bay mu egg ci jurom ñat téméri ful nu doublé ko wa yalla nena lumuy koor koor mom importance bi mu am motax ci man dina ka fay ndax yow mi banex yi gëna neex tej nga ko te moy sa banexu ak sa lek ak sa nan yop nga bayyi ka ngir ak man waye señ bi xam nga koor dafa am lu mu bok ak ragal yalla lan ci soxlo te ragal yalla mi ngi ci xol ragal yalla ci gattal moy nga fas ka ci soxol gem yalla ci soxol tuddu ka ci salamine defé ka ci sa cieur lolou moy ragal yalla fofu la nek ndax bu genné ci xol bi faawu muy genn motax yalla faratal ajak fa koor ak asakak djullek yoy yep day woné lan moy gem yalla koor nak fofu dafa andak gem yalla ndax koor ken munu ko manifester ni man dama wor ndax fal insan fi siyamihi tahta riqabati llah la yattali'u alayhi ghayruhu ndax doomu adama ci waxtu koram ken nekul ku ni top ak dika set kudul yalla subhanahu wa ta'ala man na nan ba xolam sedd mba mu lek ba xolam sedd genn ci biti ken du xam ndax ki worna wala worul waye mom ci bopam conscience am mo kay won ni ka sa borom fo meuna nek mi ngi lay gis ba taxna wéru koor ñetti xaj la xaj bu dëkk bi moy primaire bi deuxième xaj bi moy secondaire bi troisième xaj bi moy université gis nga bu koor joté ni jakkay dana fess del ah alquran di jolli ndog yi jolli lu nek rek buñ démé dawal ba am fukki fan mu commencé di wañé ku di reus buñ dugaté ci yenen fukki fan yi am nañu jall mais am nañu xamanteni ci primaire lañu yam dama nu secondaire nu demat dama dem ba nga xamanteni am nañu ñaar fukki fan ci wér wi nga gis mu commencé wat mel na mu melon di gënaat wañé ku nak gënaat wañé ku kon am nañu échec togaat yam ci secondaire am nak ñu dem ba université nak bo buñ démé ba fofu nak moy ñi nga xamanteni ñom la yalla bekk ci ñom di len wax kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya sëriñ bi koor moy professeur ci politique ci économie moy li nga xamé ni ñun ñëpp noy andando xéetu sayyidina muhammad defando ko ben yoon noy bokkando dok ñëppay bokkando dok ci même heure waye ñëppay bokkando xëd ñëppay bokkando arrêté li ñuy defando bu ko defé tam walu social da ci feñ parce que képp ko amone tam sa am nang ka nan feñ nga xamé ni bu heure añ joté midi nga añ bu suba nga ndekki peuple ñi daan ñaan miskini ndaysan wéru koor mo len di neubualé ñu yam ak ñepp bala nga dégg Allah rabbil alamin moy wéru koor mbokk bi melna ni li ngeen ñu joxon ci tan wakk ma sha Allah waye koor dessul ni xana rek nuy mos di mos ba koor gi di jeex bar parti wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi len di ziaré ñu ngi len di ndokkel ñu ngi len di balu haq fu ngeen mën ti nek na ngeen nuy ñaanal te ñu lañ di ñaanal rawate nak wër wi wëru alquran la wëru alquran la nanu nafarat alquran deggat alquran sed li ci yalla santane ak li mu ci téré du jëf ci sunu kam ta lay katan wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا